ci di leen ñaan waxtu wu nekk na ci seenum xel daal ngir xam ne def na ko aw sasam bi boo xam ne fas na yéene du booy te li weesu lépp rek lu ci ne wane na ko kon nag mboolem ñi nekk ci biir réew mi te yàlla dugal lii fi suñ borom wàcce ko fi ne ñëpp xam ne yàlla moo ko fi wàcce ña nekk bitim réew itam nag sëriñ bi nee na ngeen xam ne sori ngeen waaye xelam a ngi ci yéen ak xolam mi ngi leen di ñaanal di leen fàttaliku na ngeen xam ne itam yéen ak yéen ci biir réew mi rek yéen a yewum atte ci moom te yàlla def ngeen nekk fu sori foo xam ne seen xel a ngi seen digg ak seen borom seen xel nekk seen digg ak sëriñ bi seen xel nekk ci njaboot gi ngeen bàyyi ginnaaw waaye loolu lépp nag nee na buñ ci doyloo yàlla doyloo ci sëriñ Tuubaa rek te xam ne lii fi suñ borom wàcce muy nekk balaa képp koo xam ne suñ borom tudd na ne dana wàcc ci sa kaw te sa bakkan war caarut boobaa ñaanuñ ko yàlla waaye comme dal ci kawam na xam ne shahid la shahid nag doonu tudd loo xam ne lu yomb la mooy ku dee ci xare képp koo xam ne yàlla def na mu dal ci sa kaw te sa bakkan rutu ci itam nag nga sante ko yàlla te xam ne nattu la bu la yàlla suñ borom tegoon teggi na ko kon xéewal la ko ca topp kon nag sëriñ bi nee na seenum xel dal te ngeen gën a dolli yaakaar ngir xam ne li sëriñ Tuubaa ñaanoon wax ne wan filo ba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha lii nag suñ borom mooy doxale ni naka jekk ci kaw suuf bu ngeen déggee alxuraan di wax ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan wa alamu anna allaha shadidul iqaab ndax fitna kat bu ko suñ borom di wàcce du yem ci ña ko defoon waaye da koy maasale kon nag nañ delloo lépp ci yàlla ngir Serigne Touba mas naa wax xisa bu gudd la waxoon na Serigne ma Jaw pax ne ko naaqatu saalih googu ngay dégg fa aqaruha fa qaala tamattahu fi diirikum thalaasat ayyam zalika wa'dun ghayru maksub ñett fan yéen toogoon di xaar ngeen nattu bi agsi ba suñ borom di wàcce mbugal ma yéemalewu ko ca ña rayoon naaga ga waaye képp koo xam ne amoon nga yéene yi ray ko te bokk ko ci nattu ba daa wàccaale sa kaw kon nag loolu nañ ko xam te delloo lépp yàlla delloo lépp ci gën a doyloo Serigne Touba te xam ne Serigne bi fàggu na fi lépp ndax ñaanoon na ci dëkkam bii ne Touba xarasaha llahu taala min kulli makruhin wa maxoofin bi jaahi man haajara qaa'ilu ilayha li ilaahi sunnatihi sallallahu taala alayhi wa sallam kon nag Serigne bi nee na mi ngi dellu di digalaat taalibe yëpp li nga xam ne suñ borom moo ko santaane woon ci alxuraan wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan te loolu moom wane na ci aw yoon loola mooy ñëpp xam nañ ne laata xew-xew bi du dugg si ci biir réew mi suñ borom lam ko ca war a xamal na ko ca ndax fa sansa la santaane ñu jàng ay kaamil kon loolu xam nga ne nii mu demee ku ko gis da nga xam ne suñ borom indi na ci woyofal gu rëy rëy kon moom la ko war a xaaru ci kenn def na ko li nga xam ne it wane na ci yoon mooy li nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci loxol ki jiite réew di président Macky Sall ngir dimbalee ko réewum Sénégal dimbalee ko état bi loolu itam lam ci jullu mooy wane aw yoon ndax waxtu ne mi ngi yëkkati lu ko foofu di ko def ci yàlla di ko def ci Serigne Touba te soxlawul ko xam bañ na ko ba keroog sax àgg na ci wax ma ne bëgguma nag jëf ji di doon jëf njistal kon jërul sax leeral ndax moom day daw njistal noonu nga xam ne defoon na ko nag fas na ko yéenee defaat ci dimbale ñi nga xam ne soxla nañ ko kon nag mi ngi digal ñëpp li suñ borom waxoon ci alxuraan rek li yunfiq zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah kon képp koo xam ne tane nga sa morom te xam ne war nga koo dimbale taman ko nee na nga def ko ndax loolu bokk na ci li nga xam ne suñ borom ci diggante mbokkum jullit ak mbokkum taalibeem ak mbokkum jullitam ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew itam mi ngi leen di gën a digal lépp loo xam ne mën nañ ci dimbalante ko ci seen biir ndax jamono ji kat fu ne la loolu baaxewoon waaye fii ci raw kon ku ci tànn sa morom moo xam ci daayira yi moo xam ci biir kër yi la lu ci waay man nga dimbalee ko sa morom mooy ñi ne bitim réew ñi ne ci biir réew mi itam mi ngi leen koy sant rawatina ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla def mënaluñ seen bopp kon loolu mi ngi koy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal nag mboolem bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi rek la Serigne Touba ñaanoon
ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadin rada kon fii mu toog nag dafay nekkal Serigne Touba doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax li muy ñaan nag bokk jul yëpp la koy digal kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññaa ñëpp rek ci ñu xam ne wattandiku moo gën faju te suñ borom ni mu santaane ni mu bindee ci ay dogalam ne jàngoro dafa am ni la bindee saafara waaye ni la bindee ñu war a wattandiku kon mi ngi gën a soñ ñëpp ñu gën a wattandiku ngir dogalu bi Yàlla